fàtte bés bi mu dee. ñu fàtte bés bi mu dee rek. ndax loolu natt la boo xam ne dañ ko war a muñ fàtte. ndax loolu natt la boo xam ne dañ koo war a muñ te fàtte ko it. waaye humpale wuñ ne benn bés bi ci la yoon ci bi ci la gënaat. waaye kat humpale wuñ mukk benn bés bi ci la yoon bi sallallahu alayhi wa sallam judd ci la génn àddina it. du tere muy bésam ngëb ba tey. waaye kat du tere kat muy bésam bég ba tey ndax li ci nekk. yàlla ñu yàlla dimbale ñun ñëpp. yàlla dimbale ñun ñëpp yaara bi. jox ñu barke guddi gi. jox ñu barke guddi gi. yàlla wattu ñu. yàlla wattu ñu. wattu suñ président. wattu suñ président bi. wattu la yow mi mu yónni ci ñun. wattu Amadou Cissé Diop mi nga xam ne moom la yónni ci moom borom tolére la. wattu gouverneur bi nga xam ne moom la ñu seetale. wattu gouverneur bi nga xam ne moom la ñu taaj. ak sama doom yi nga xam ne muy ci seen wet. doomam jii di Moustapha Niass nga xam ne mi ngi ci seen wet. moom dafa gàmmante rek mais ci dafa ñëw kër baaxam gàmmante. bàyyi mu ne kooku day dafa ñëw kër baayam gàmm si kër baayam rek. moom laa ko sax ñu nekk gouverneur ànd ak moom ak président Dia. bàyyi noonu la ko luñ nekk président Dia ak gouverneur ànd ak ñoom. mu ne ko déel man kat dama war a jiitu ca place ba dem toog. dama ànd ak aadi rek ñoo toog. naa ànd ak aadi dem toog. yéen ñëpp maa ngi leen di ñaanal. yéen ñëpp maa ngi leen di ñaanal di ñaanal yéen day xam jot dara kon. ak ñu ànd ak. ak Aliou Diack ak Aliou Diack mii ak mbooloo ñu ànd ak. bàyyi mi ngi ñaanal yàlla ñun ñëpp du ma leen ko jox wàcc suñ bopp. ku ñaanal Sénégal. ku ñaanal Sénégal gii. maa ngi ñaanal Sénégal. mu ne mi ngi ñaanal Sénégal. di ñaanal Gambie. di ñaanal Gambie. di ñaanal Mauritanie. di ñaanal Mauritanie. di ñaanal Mali. di ñaanal Mali gii. di ñaanal réew yi yëpp ba ca. di ñaanal mbooleem réew yi. Nigeria ba ca Soudan. Nigeria ba Soudan. ba ca Misra. ba ca Misra. ñëpp. ñoom ñëpp. ci na sama doomu nga fa. bàyyi ne réew yooyu. li ñuy fasal ci ko lépp réew mu ci nekk ay doomam a nga fa bi jëlee say doom lañ. réew mu ci nekk ñu ngi di toog. réew mu ci nekk lu ca bàyyi koom di toog ci jotaay bii di dégg. borom tañ laay yéen ngeen seen. borom tañ laay yii toog. moom leer. ci kanam. mooy professeur yi nga xam ne. mooy professeur yi nga xam ne. gouvernement Misra ñoo ma leen abal. gouvernement Misra. ñoo ko xebal bàyyi nii ci liggéey bi ko war ci diine l'islam. ñoo di ma dimbale ci njàngal. ñu dikk jàppale bàyyi nag. di ko dimbale ci njàng mi ndax xam-xam bi gën a yokku. damay am kattan di wér. bàyyi nee ba muy am kattan tey wér. soxla moom kenn ku ma dimbale ci njàng. booba daal dëgg-dëgg njàng moom soxla kenn ku ko ci dimbale mbaa nga di ko diffi. nanguwut mooy kenn ku fi jóge di muti fenn xam-xam. booba daal nanguwut kenn jóge fi moom dem fenn ñu di la fa xamal lenn. waaye léegi mag ñëw na. waaye léegi nag am mag ñëw na. soxla naa lu ma dimbale. soxna naa lu ma dimbale. soxna naa lu koy mën a dimbale. moo remplacé ci njàng moo doon def. lu ko remplacé ci njàng mi tam nekk fi it nag. te yàlla nga ciy dimbale. te dëgg-dëgg moom day yàlla nga ko ciy dimbale. jàngal naa ay foo yoo xam ne. jàngal naa ay foo yoo xam ne. ñëpp léegi ñu ngi sant dara. foo yépp dégg nañ leen ñu sant ay daara. xam nay jamono. xam nay jamono. ku ma dimbale toppul benn talibé ci ñi may jàngal sax amoo ko. ku ko dimbale. toppul ko benn taalube rek ci mbooloom ñi muy jàngal xamut mooy jàngale moo leen di toppul gannaaw gi. allu yi gën a gàtt ndax dari yi sax amu ko ko jàngal. allu yi gën a gàtt kii ndax dari yu xamut kenn ku ko mën a toppul. léegi alhamdulilah daara yu bëri ngi def. léegi daal alhamdulilah yàlla yàlla dolli daara yu bëri ngi fi. Misra yi ñëw nañ may suñu loxo ci loolu. Misra yi ñëw nañ fii may suñu loxo ci loolu loolu day sa barke rek ko mën nag. jaamu wala sar ki nga xam ne. jaami wala sar gi nga xam ne. junneeg bi bëgg a mat ñaar téeméeri at. junne addu bi bëgg a mat ñaar téeméeri at. lañ ko samp. lañ samp jàng boobu. muy tas xam-xam ci àddina si yëpp. muy tas xam-xam di ko wasaare ci mbooleem àddina. jaami wala sar tey ñu ngi fanaan ci ñun. jaami wala sar ci boppam. bàyyi ne alhamdulilah na ñu fanaan tey ci ñun fi la ñuy xëdd wala gis nag. te dëgg-dëgg. te dëgg-dëgg. xam-xam. xam-xam daal. Misra la cosaanoo. Misra daal fa la xam-xam cosaanoo. jàng naa ci téere maa ngi ko nett li keroog li Cheikh Lazar ñëwee. bàyyi mu ne jàng na ci téere keroog ba fi Cheikh Lazar ñëwee
mi ngi koy nettali. Ñu ne xam-xam Medina la sax, foofu lañ ko bayee. Ñu ne xam-xam Medina la sax, foofu lañ ko bayee. Xam nga fa la yonente bi feeñee woon moom mi sos xam-xam bi. Ndax fa la yonente bi feeñee moom mi sos xam-xam. Ñu ne Baghdad fa lañ ko bojjee. Ñu ne Baghdad day fa lañ ko bojjee ca mbax ma. Wal ko. Wal ko it nag. Misra fa lañ ko toggee. Misra nag fa lañ ko toggee lépp yobos. Réew yi ci des. Ñu xam ma. Afrique ak réew yi ci des yëpp la. Afrique ak réew yi ci des. Fañ ko lekkee. Fañ ko lekkee alhamdulilah. Xam-xam Medina la juddoo. Bàyyi mu ne xam-xam Medina la juddoo jàppal. Baghdad lañ ko bojjee. Baghdad lañ ko bojjee. Wal ko. Wal ko fa it nag. Foofu la Kulafaaw yi newoon. Foofu la Kulafaaw yi nekkoon. Sidina Ali dëkkoon. Fa la Sidina Ali dëkkoon. Ñu wax ak yonent ne mooy buntab xam-xam. Ki yonent wax ci xam ne moo di buntab xam-xam. Waaye Misra fa lañ ko toggee ba ñoon koo lekk. Waaye nag Misra lañ ko toggee ba ñu xam ñu mën koo lekk. Waaye ñun Afrique it ba ko Misra toggee lekk nañ ko. Waaye ñun Afrique ji dëgg-dëgg ba ko Misra toggee lekk nañ ca te kenn xëppale wuñu ca it nag. Kon nag. Kon nag. Misra ñëwee. Su Misra ñëwee. Di dimbalante ak ñun. Di dimbalante ak ñun. Te lépp yàlla ak baaxam suñu président bi. Te lépp day bàyyi ne yàlla ak baaxam Senghora. Ñoom samay xarit lañ ñaan naa leen professeur yi ñëw di jàngale. Bàyyi ne ay xaritam lañu ñaan na leen ne damaa bëgg am ay professeur yu fi dikk di ma dimbale ci jàng bi. Wale. Wale kat. Senghor na nga wutoon di ñëw. Dëgg-dëgg bu ko Senghor dëgg wutoon duñ dikk. Waxtu ma mun nangu ko. Bàyyi ne waxut nangu gi rek rek ci kat. Waaye ba mu nangoo dafa bind leetar Sadat. Kay xàtte Misra. Kay xàtte Misra. Moom d' accord na ci ni nga koy ñaan. Ne ko d' accord na ci moom it day mi ngi ñaan loolu mu dikk. Loolu tax ñu mën a ñëw. Bàyyi ne loolu moo tax gaa ñi ci kaala yi mën a dikk. Su doon loolu kat duñ fi mën a ñëw. Mu ne dëgg-dëgg bu doxu doon loolu duñ fi mën a ñëw. Kon nag moom mi ngi dimbale ba ñu am jàngalekat yi ñëw. Bàyyi ne kon nag moom mi ngi dimbale ba ñu am jàngalekat yu mel ni gaa ñi toog. Ñu ngi koy ñaanal te ñu ngi koy gërëm. kooku daal bàyyi ne ñu ngi koy ñaanal te it ñu ngi koy gërëm kët. feeñal bu nag bu fi ñaanal Sénégal bu mu ñaanal. te bàyyi ne lu feeñ ak lu nëbbu fu ñaanal rek ñaanal lañ ko. ñaanal Sénégal rek ñaanal. ndax dëgg-dëgg ku ñaanal Sénégal day nuñ ca biir ba ma ñaanal nga ko. ñaanal dafa taxaw turu seen wax. ndax Sénégal dafa taxaw tudd seen wax. tudd seen wax Sénégal. tudd seen wax. boo ñaanalee Sénégal ñaanalee Sénégal boo ñaanalee Sénégal ñaanalee. boo ñaanalee Sénégal bàyyi ne ñaanal nga Sénégal boo ñaanalee Sénégal it booba ñaanal nga Sénégal. ñu ngi ñaanal Sénégal yàlla na ko yàlla wattu. bàyyi ne ñu ngi ñaanal Sénégal yàlla na ko yàlla wattu yaa rabbi. yàlla na ko yàlla dimbale yaa rabbi. xiir ko ci luy jëriñ réewam. dimbale ko ci luy jëriñ réewam. te dimbale ko doom sottal ko yaa rabbi. ñu ngi ñaanal jabaral itam loolu. ak mbooloo ñu ci def itam. Seen moom it mi ngi fi. bu Nigeria. bu Nigeria itam kooku it mi ngi fi. Iran it. bu Iran it kooku it mi ngi fi. ambassadeur moom. ambassadeur moom. raw na ministère. raw na ministère. ministère benn parti rek. ministère benn parti rek lañ ko dégg. ca lay représenté réewam. ca lay wuutu réewam. wante. wante. ambassadeur moom réew ma yëpp la wax. ambassadeur moom fuñ ko taaj moo wuutu réew ma ko fa taaj nit. kenn nit la koo xam ne daal mu ngi toogal xeetam yëpp. kenn nit la koo xam ne xeetam yëpp la toogal. ñoo it maa ngi leen di gërëm te maa ngi leen di. bàyyi ne ñooñu it mi ngi leen di gërëm te di leen ñaanal yàlla. di ñaanal seen réew. di ñaanal seen réew yi leen fi taaj ñu fekk jotaay bii. di leen ndokkee itam. di leen ndokkee it ci guddi gii nga xam ne ñu yéen a ko bokk te wuute wu leen ko. allahumma salli ala sayyidina Mouhamadin wa sallam. jërëjëf.